Votre revue de presse vous est présentée par Grand Mouvement Liggéey Suñu Gox, C4 Shop, Mak Info Service, Visual Film Studio, Integral Groups, Line Image. jërë ngeen jëf Karim Meïssa Wade mi buuboo ni déebam ki déebam dajale woon ay dëbësam roñoo ni kalma njangaanam gàddaay dem Qatar toog fa baadu gàddaay gi dafay bëgg a jeex laaj la bu sunal enquête xëy samp ci xëtamu njëkk yéenekaay bi xamal ñu ne ay avocat moom Karim Wade wax nañu ne droit civilam yi ñu ko xañoon ndax daan bu ko justice sub Sénégal daanoon ci coowal bien mal ak i di teranga julewul daan yooyee ginnaaw juróomi at àpp ba mat na Karim Wade jotaat na ci droit am Pape Sayer Gueye bu Parti démocratique Sénégal di ko wëral ci journal bi bay xam le ne ñu ngi ci liggéey ngir waajal ak dellu sem lii ñuul ci dellu si gi rek anki dina kay nee nañu moo di bu weesoo juróomi at yi ñu ko daanoon te mu matal ko mooy téeméeri milliards ak fanweer ak juróom-ñett yi ñu ko alamaanoon te ba léegi fayegu ko journal Le Témoin ñu nañu ay avocat moom Karim Wade nee nañu seenu client di Karim Wade jotaat na ci ay sañ-sañam di droit mi ñu ko xañoon ngir mu mën a falu baa mu fale ci réew mi juróomi at la ñu ko daanoon pen ba jeex na keroog ñaar fukki fan ak benn ci weeru août 2020 Vox Populi moom it xëyee xibaar bi ak kàddu yu mu nangoo ci avocat Karim Wade yi ci xëtamu njëkk mu di Karim Wade mi ñu daanoon ci coowal bien mal ak yi di teranga jilewul ji ñu ko doon toppee juróomi ati kaso ya ñu ko ca daanoon jeex na li mu bëgg moom doomi lay Wade ji Vox nee nañu moo di ñu bindaat ko ci liste électorale yi bu nuppi ab layom di procès ñu càmbaraat ko ndax dina mën a dellu see noonee ci dëkk bi moom Karim Wade Vox Populi nañu loolooy coow li ndax coowal téeméeri milliards ak fanweer ak juróom-ñett yi mu war a fay ne alamaan loolee lijjanteegu ko te bu ko fayul mi ngi ci contrainte par corps ba léegi maanaam su fayul alamaan ji bés bu ne cëpp ci réew mi kaso la jëm ba keroog mu koy fay La Tribune bind ne Karim Wade delluwaat na ca xeex ba ngir mën a fale ba falu dara ci réew mi ngir waajal wotey présidentielle yi ñuy séntu ci Sénégal 2024 Iba Barry Camara di professeur ci wàllu droit pénal di ñu wax ci la Sénégal ne ak fi mbir yu toll nii Karim Wade mënut a bokk ci benn élection las jàpp ne ay awakam ñoo ko bëgg a dekkalaat moom Karim suur soi mel ne ko naan ko ñoo ngi bëgg a dekkal ab ragal nag ne Karim Wade atum 2016 ci la gëjoon ci réew mi gàddaay dem réewum Qatar toog fa àpp ba ko fa téye woon jeex na daanaka def na weer ñaar fukki fan ak benn ci weeru ut gi ñu génn ca la jeex boobee ba léegi Karim Wade ma nga toog Qatar tal toogee tànkam journal bi gis na ñàkk courage politique moo ko téye ci àll bi te bu bëggee yóotu dara ci réew mi il faut que dafay am fitu ñibbisi ci réew mi ñàkkante kook ñi jiite réew mi l'observateur di ñu jàngatal ñibbisi Karim Wade gi mu jàpp ne lu ñu nas la maanaam lu ñu programmé la ay awakam nee nañu li ko tere woon a mën a falu ak di fale di ay droit civique am jotaat na ci l'observateur nañu wax ji moo di tey ji bés bu jëloon décision dellu siwaat ci réew mi ngir ne dafay bokk ci wotey présidentielle yi ñuy séntu ci réew mi 2024 bu booba moom Karim Wade ak ban appareil politique la cay demee bu ñu dem nañu taxaw tuuti ci journal l'observateur woppi coronavirus ji ak li mu yàq ci réew mi journal bi nee nañu jéggi na dayoo ANSD di agence nationale statistique ak démographique def nañu gëstu bu wane ne téeméeri kër yoo jël ci réew mi juróom-ñett fukk ak juróom ya maanaam 85% yi seen am dafa wàññeeku ci jamonoy coronavirus bi libération ne ko yamu ca ndax ci téeméeri borom kër yoo jël ci réew mi lu mat fanweer ci ñoom de 30% yi ñàkk nañu seenub liggéey mesure ak matuwaay yi état bi jëloon ngir jàppale entreprise yi taxawu liggéeykat yi ci jamonoy coronavirus bi yéenekaay bi nee nañu misir yooye ñu bare ngi koy ŋàññi Les Échos nañu mbas mi ñi mu lottal ci réew mi bari na am na fii borom kër yoo xam ne dem nañu ba amuñu lu ñu dundee juróom-benni kër ci fukki kër yoo jël dund nañu ko coronavirus bi tax nañ nit ñàkk seen liggéey coronavirus bi tax nañu bari seen am wàññeeku am na ci sax ñoo xam ne dem nañu ba bu ñu feebaree lu ñu fajoo da leen di të ndax coronavirus bi ñi gën a dee dëgg ci coronavirus bi Le Quotidien nee nañu ñoo di ñuy yëngu ci wàllu tourisme ñetti téeméeri milliards ak juróom fukk secteur tourisme bi ñàkk na ko te li ko xañ mi ngi jugee ci coronavirus bi ca Saly lu mat junniy nit ak téeméer ak fanweer ak juróom-ñaar ñàkk nañu seenub liggéey journal lañ fa xëy jël xibaar bi yemale ci xëta bu njëkk mu di secteur tourisme bi ak li mu ñàkk ci jamonoy coronavirus bi ñetti téeméeri milliards ak juróom fukk ñàkk na ko lépp rek ndax coronavirus bi ak i lorangeem ñi loru woon ci waame gi di sinistre yi Soleil national mi ngi ñuy wax ne koppar yi ñu loon den séddale doon leen ko yónnee ngir ñu dimbandiko ko ñu bari ci ñoom jot nañu ci ñaari téeméeri millions ak ñeent fukk ak benn yu teg 400 millions jot nañu koo séddale junniy njaboot ak ñeenti téeméer ak juróom-benn fukk ak juróom-ñeent te tey jii ci àllarba ji dinañu tànn lu mat juróom-benni téeméeri njaboot ak juróom-ñaar fukk ak juróom séddale leen téeméeri millions ak fukk ak ñaar yu teg ñaar fukki junni. Votre revue de presse vous est présentée par Grand Mouvement Liggéey Suñu Gox, C4 Shop, Mak Info Service, Visual Film Studio, Integral Groups, Line Image.